combat bu doy waar a ñu waaj a taxaw bu doy waar te combat bu taxawee waaw le retour de Ndakaaru nag gars yi ñu ngi ciy waxtaan. bu leen fàtte ne Ada Fass dafa yëral ñaari structure bu nekk mu ngi téye avance am Ada Fass dafa signé Gaston production signé ki nga xam ne ni tey jii mooy Alburax mais kan lay njëkk a bëreel dégg nañ ne Gaston production lay njëkk a bëreel Ada Fass Gaston production lay njëkk a bëreel mais Ada Fass dañ ko aj 1 an te 1 an boobu ci kàttanu yàlla dinañ ci communiquer lépp luñ ci war a dindi ñu dindi ko ndax yaakaar naa ne xale la boo xam ne nii yaakaaru làmb la te Ada Fass bokk na ci wàññi sa téléphone bi yow Ada Fass yaakaaru làmb la Lac Rose Liss Ndiago nag xamaguma kañ fan lañ koy dugal mais bu ngeen maytu am na grand combat bu Alburax di waaj a taxawal te boobu bu ko taxawalee mën naa am ñu dugal ci Lac Rose Liss Ndiago mais combat boobu dina garaaw de Liss Ndiago Lac Rose mais cooli Ada Ndakaaru la xam nga Ada Fass nag moo yor gem bi Ada Fass mooy borom gem bi il faut gars yi nangu loolu tamit ne Ada Fass mooy moom gem bi Ndakaaru moom gem bi Ada Fass mooy borom gem bi loolu il faut gars yi nangu ko il faut gars yi nangu dogal Ada Fass mooy borom Ndakaaru malfaiteur bu mag bi mooy borom Ndakaaru de daa neexut a dégg rek waaye moo fi ne de Lac Rose Liss Ndiago non booy fils bul defaat lii waaye bëgguma bloqué kenn waaye baal mu sedd waaye waxal commentaire lu la neex mais am na drapeau yoo xam ne bu ko ci dugal nag booy bu def loolu dégg nga loolu baaxul baax mu sedd rek dañuy ambiance rek waxtaan reetaan ñu ñëpp benn lañu mais li ma leen di wax rek diggante Franc